aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. sëñ Mor ñu ngi lay delloo ab nuyoo bu baax a baax di la siyaara ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di dellu di sant sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar yàlla dolli ci moom gën a laaj leer taas ñu ci barkeem ak njaboot sëñ Tuubaa gi jiitu yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sa borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te wéral ko te àggali yéenam ci liggéeyal sëñ Tuubaa ak njaboot sëñ Tuubaa gi ci ginnaawam yëpp di nuyu bu baax sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Mbacke ak njaboot sëñ Mbacke Mbacke yëpp ak sëñ Cheikh Gaynde suñu sëriñ sëñ Mor ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaara di nuyu mboolem kuy dégg suñu kàddu. jërëjëf sëñ Khadim ginnaaw buñ la delloo ziar bi ak nuyoo bi cant laa teem ci nangul gi ñu nangul jokkoo gi jël sa temps mais aussi bàyyi sa programme ak sa jot uniquement nangul ñu jokkoo bi ngir mën a saafonte ak askan wi nga xamee ni ci kenn nga ci ñoom tey coow li ak xew-xew bi ñëpp ñoo ko déggandoo mu laal secteur yu bari ba ñu dem ba tere wàllu dajaloo bi ci fànn yëpp Serigne Khadim Kébé di soppeeb képp ku bëgg lu baax gan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci taalibe yi rawatina soppe yi ngay déglu ci xew-xew bi. jërëjëf sëñ Mor Talla bala ñoo wax dara dañuy masawu bokk yëpp dañuy masawu mboolem waa Touba yëpp di masawu mboolem Sénégal gi yëpp waaye di masawu nag àddina bi yëpp nag ci li nga xam ne lu yàlla andi la ci biir jamono mu xaw a laal ci ay dëkk yu bare bari ba si fii ci suñu réew mi ñoo ngi bala ñuy wax dara ñu ngi masawu ñëpp tey ñaan nag yàlla mi nga xam ne moom rek mooy buur te lu am mooma yàlla ko teggi te may jàmm waa adduna bi yëpp rawatina waa Sénégal rawatina waa Touba ak fu mbokk mën a nekk rek ci adduna bi yëpp ñu ngi lay masawu xanaa liñ ciy wax rek mooy xanaa ginnaaw bu nu masawee ñëpp tey ñaan kenn ku ci ne mu ñaan ndax itam lépp loo gis rek ñaan mën na ko teggi ñaan ci suñu borom subhaanahu wa taala tey wax rek mboolem kuy dégg suñu kàddu en tant que ñuy koo xam ne yàlla boole nañu ak ay ndaw yu bare bare ñu nekk ci suñu ginnaaw di ñu déglu ngir li ñu def muy tàgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci kër sëñ Tuubaa muy jaxasoog ni mu ko waxee di jaxasoog adduna bi yëpp muy Sénégal muy Europe muy Afrique en tant que le sëñ Blanc waxoon na kenn ku ci ne bu wax ñaari ñett ci guddi rek morsal la ca ñooñee neexoon nag mu xam ko ba di leen wax lu leen jariñ waaye nag fii jamono toll xew-xew bi xaw a tasaaroo ci àdduna bi yëpp noo ngi en tant que Khadim Kébé maa ngi nuyu ñëpp ak di digal ñëpp soppe yi nga xam ne samay soppe lañu te lu ci bare bare su amee su ma leen waxee ñu bàyyi ko xel ngir boole gunu yàlla boole ak sëñ Touba ci xasaay yi di ñuy teewlu mboolem lii ñuy taatale ci kër sëñ Touba ci xasida yi li ñu leen di wax daal mooy ñun li ci sunu wàll mooy kenn ku ci ne ñu déglu ndigalul kilifa yi rek ndigal yu ñu joxe rek ñu jëfe ko ñi nga xam ne ay docteur lañu tamit li ñu sant lépp ñu jëfe ko ndax lépp tawfeex la rek lépp tamit sunu tawfeex doo nga lay doon kon daal maa ngi digal kuy dégg sunu kàddu te ma war laa digal muy soppe yi ñi nga xam ne en tant que ci ay soppe rek la ñu doon ñooñu laay waxal ak keneen ko xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu te lu baax rek ñor la lii daal nañ ñaan rek taxaw ci ñun ñëpp kenn ku ci ne ko mën a ñaan mu ñaan te itam nag ñu jiital ci li nga xam ne kilifa yi sant nañ ko ñu jëfe ko ndax loolu suñu ko defee yàlla mën na noo defal jàmm ak tawfeex sëñ Mor la daal moo doon suñuy yaakaar naa sëñ Khadim Kébé moom fi ne arrêté na programme yi yëpp ba ndigal jubaat waaw programme yi moom bi ndigal jubee rek arrêté nañu ko di xaar rek ba ndigal jubaat ndax ñun nekk ay taalibe lañu ay murid lañu te suñu ne doon loolu jëfee ndigal rek bàyyi tere ndax suñu maam yëpp ndigal lañ sunu maam yi ak suñu ñu meññ ñëpp ndigal lañ doon jëfe di bàyyi tere tey tam ñun ku nu mën a doon ci yoon wi tamit ak nu ci yàlla mën a joxe aw tur akub cërit ndigal donc ci la ñuy tënku fas ñu ko yéene génn denoon isaara bi tax naa kon daal fi mu ne ajane nañ programme yëpp di déglu rek ba kilifa yi joxewaat yeneen ndigal rek ñu soog a xool nag nu ñu taxawee waaye fii ne daal arrêté ñu mbooleem li nga xam ne ay daje la nit ñi di fa daje lu bëree bëri ndax xam nañ ne loolu baaxul ci lii nga xam ne yàlla andi na ko kon nag kuy dégg suñu kàddu ne ñun arrêté nañ suñuy programme
ba yeneen ndigal jibaat incha allah bi taala. jërëjëf. jërëjëf Serigne Khadim Kébé macha allah kàddu gi am na solo ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax di la gërëm ndax vraiment kàddu gi askan wi soxla woon nañu ko soppe yi la soppateem ngir jëmmi yàlla ak xaside yi soxla woon nañu ko ci message bi nga yëkkati.